jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci Sene Vision ci présentation bi seen mbokku Arona Cissé moom ngeen ci àndal mbokk yi nag yéen ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew fu waaye mën a nekk ñu ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay xam ngeen ne nag léeg-léeg ñu ànd ak benn tradipraticien wala ku yëngu ci wàllu ñaan fa du ñu faral di bari lu ñu koy def ndax léeg-léeg ñi ñuy jël dañ leen di segg saytu leen ba seeni garab doyuñu ñu door leen a xamale ak askan wi kii nag ñu leen di wan tey mooy Moustapha Ndiaye ci dëkk bu sell bii di Touba waaye di nekk ci Dakar Diamaguène waajuram nag nekkoon borom xam-xam bu mag ñu koy wax sëñ Baara Ndiaye ñu gënoon koo xam ci Baara Basse nekkoon tradipraticien boo xam ne siiwoon na lool waaye mu làqu ci jamono yële ci ginnaaw ñu ñaan yàlla mu dolli ko yërmande doomam jii di Moustapha Ndiaye nag doon na ko ci liggéey boobu moom nag day wax ne moom ñaanul du ñaankat def nekkul sëriñub asraar loolu moom da koy bàyyee ak ña ci seen xam-xam màcc waaye li nga xam ne daal waajuram xamoon na ko daan ci liggéey loolee fas yéene na dimbale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi xam naa ne du ñu def lu dul rek bàyyi ko mu nuyu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan Moustapha Ndiaye ñu ngi lay nuyu. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay ziar sëñ Arona Cissé di ziar mbokku jullit yëpp mbokku taalibe yëpp di sant Serigne Touba bu baax a baax di santit sama ñaari waajur di ñaan yàlla sunu borom yërëm leen taxaral leen àjjana firdawsi ak bépp waay dawlu bu jiitu ji ñoo ngi ziar ñëpp nag. waaw man de maa ngi tudd Moustapha Ndiaye dëkk Touba Xayra 2 doon ci doomu Serigne Baara Ndiaye Mbassin moom sëñ Fallou nekkoon fajkatu cosaan bu mag du jëm ci wàllum ndoxu siti ak hémorroïde ñun nag comme ni nga ko waxee ci loolu la ñuy yëngu waaye duñu sëriñ boo xam ne ni dañuy jóg di ñaan wala dara li nga xam ne daal suñu waajur daana ko def fekkoon ay waajuram ñu koy def ci loolu la ñu nekk waaw ci loolu daal la ñuy yëngu képp koo xam ne daal am nga aajo ju mel noonu ci kàttanu yàlla suñu borom bu ñëwee dana saafaraw muy lu jëm ci ndox siti ak hémorroïde wala soit lu jëm ci wàllum karaw wala ñu amee ndox siti bu génn ak yooyu ci yooyu daal la ñuy yëngu incha allah. daañ ci ñëw léegi ci yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ciy yëngu loolu nag dafa bokk ci ak jub ak leeral ndax nit it la nga man xam ko yam ca da cee am solo leneen la nga xam ne nag mënoo ko bàyyi ko ak ñi ko man loolu it dafa bokk ci ak maandute te it loolu dafa am solo kon mu mel ni yow ci lu jub ci lu leer ngay dox balay boobu dañuy ñëw nag ci benn plante boo xam ne yaakaar naa ne tey war nga cee ñëw andi ci ay njariñ muy li ñuy wax sungufu fayaar plante garabu fayaar nekk loo xam ne lu am solo la mais ñu bari am na luñ ci umpale lan nga ñu mën a jox comme ay tegtal ci li nga xam ne mooy sungufu fayaar. waaw sëñ Arona maa ngi ziaraat ba waaye di wax ne sungufu fayaar moom nit ku nekk war nga ko mën a am sax sa kër garder ko ba ni may waxee yow moo ngi fees sama kees yi ndax fayaar bari na jàngoro yu muy faj. tey xaj na nag dañoo xamul njariñam waaye tey bëri na ci jàngoro yoo xam ne nii boo amoon sungu fayaar di ko jël mën na dindi jàngoro yu baree bëri lu jëm ci wàllum deret wala ci wàllum xol feebar yi nga xam ne mooy gën a gaaw a gàllankoor nit ñi fayaar boo ko amoon tey sekk suba nga jël kudd bu ndaw suba midi soir nga jàppoo ko noonu ci kàttanu yàlla sunu borom tey jàngoro yu bari du la yëpp tey jàngoro bu nekkoon ci yow dana ko dindi ba mu set. te waaw incha allah te amul benn maanaam loo xam ne nii ay loraange la wala dara waaw bu dee reen bi baax na bu dee sunguf beet baax na sunguf bi boo ko amoon tey da ngay jël sa kudd bu ndaw rek ndox bu tàng waaw nga wut sa. doo naan gërëmbaay gi daal. non doo naan gërëmbaay bi boo nattee kudd bu ndaw rek defal ci kaas bi da ngay nuggal ndox mi ba mu nugg rek nga bàyyi mu sedd nga naan nga jël ko matin midi soir kooku boo jàppanteek moom incha allahu rabbi tey li ci gënoon sax wala nga ko doon jël nga demoon xool sa jàngoro wala nga xool sa tension moo xam tension wala soit diabète wala soit ñi nga xam ne dañoo amee feebar yu ndawaan yi nga xam ne ñooy dem ba mujj di laal xol yooyu boo ko doon jël ci kàttanu yàlla suñu borom léegi tey mu tàggoo ak moom waaw man moom du ma tàggoo moom moo ngi sama kees gi tey jii bi ma xëyee jël naa ci wax dëgg yàlla. balaa may dem moom di nga ma ci jox benn su ko defee ma daal di yóbbaale. incha allah amul benn problème kooku moom ñun bëgguñu lu may ñëpp am jàmm rek ñëpp faju
wax dëgg yàlla tey ci loolu la ñu nekk képp koo xam ne ni am nga jàngoro bu ñëwee te yorul ñaar dërëm it danañ ko jox mu dem faju ci kàttanu yàlla ndax na ko suñu waajur daan defee noonu lañ koy defee xam-xam bu ñu xamit wala secret boo xam ne nii gëstu nañ ko ba xam koot gis ci ay njariñ it képp ku ñu ko laajit danañ la ko leeral nga dem faju ci loolu doo nga ñu ci bàyyi tey dimbalee jaam yàlla yi li nga xam ne nii suñu waajur daan na ko def ci loolu daal ci la ñu nekk mais du ab xaalis buñ ci wut wala bës buñ ci wut wala dara ndax jàpp naa ne léegi tey ñu yàgg ci dëkk bi jéggiwaane wuñ dem fenn mësuñoo toog ci seen di wax wala dara te fii ñu dëkkee muy fii ci marché bi nii maa ngi fekk ñaari place wax dëgg yàlla te fi laa dëkk lu mat 10 ans maa ngi ci yëngu mësuma jéggiwaane dem fenn kon daal ñi nga xam ne nii sonn nan bëgg a faju te xamuñu fu ñu jëm incha allahu rabbi képp ku ci jokkoo ak man muy lu jëm ci wàllu ndoxu siti wala hémorroïde boo ñëwee ci kàttanu yàlla dana dañ ci lu gaaw. ak tamit wàllu kattan. waaw ak wàllu kattan ndax xam nga tey li tax ñu ne la ndoxu siti ak hémorroïde tënkal la ko tey booy xool feebar yu bari ndey jàngoro yi mooy ndoxu siti mag ñi dañ naan ku sitiw da ngaa ngaana tey booy xool maanaam siti ak hémorroïde benn la loolu la mag ñi daan wax dañoo bokk ndey te bokkuñu bàyyi. am na ñoo xam ne nag benn garab lañ koy fajee waaye ñun moom képp kuñ ci jubal boo ñëwee ñaari garab lañ koy fajee te képp ku ñuy jox suñuy garab 5 jours yu njëkk yi gisoo résultat jërul ngay continuer suñuy garab ñun moom foofu la ñu nekk. ñi nga xam ne tey dañoo am wàllum seere ndax seere tey day jur feebar yu bari ci kàttanu yàlla sunu borom moo xam nga doon toog 2 mois wala 1 mois yoo xam ne nii tey maanaam da nga koy seere. waaw am na ñoo xam ne sax da koy ëpp ndax nit dafay ñëw sax ne la 2 mois dama koy toog wallahi lansi wallahi ñii ne la 1 mois dama koy toog kon loolu dug wér kooku boo ñëwee am na garab bu lay jox ci jour bi bu la tekkiwut jërutul ngay continuer suñuy garab ñu delloo la sa xaalis ñun ci loolu la ñu nekk quoi waaw suñuy garab daal doo ko jëlee balaa bis bee del si incha allahu rabbi liñ la wax nga defee ko noonu boo gisul benn résultat ñëwul ñu delloo la sa xaalis ñun ci loolu la ñu nekk waaw wutewuñ ci nag ab xaalis di ci laaj benn xaalis bu seer wala dara jàpp naan daal kenn ku nekk boo indee jàngoro incha allahu rabbi moo xam nga yor moo xam nga bañ a yor da nga wér bu soobee yàlla waaw. hémorroïde bu nëbbu ak bu feeñ dafa am moo xam ne boo xam dafa génn nekk picc génn ci bit ak boo xam dafa nekk ci biir yow bu nëbbu bi ci biir ngay faj wala même bu génn. waaw ñun moom garab bi ñu lay jox yëpp lay faj ndax tey booy xool ku amewul ndoxu siti amul xanaa bu génn ak bu génnul la ñuy wax mais benn bu nekk ak na mi manifesté woo ndax tey hémorroïde comme ni nga ko waxee bi nekk ci biir. te lay def ndigg luy metti di la seere di def ay biir buy yuux di jël air boo lekkee du gaaw a rees day dem sax ba di la def estomac boobu bi nekk ci biir noonu lay manifesté woo bi génn nag moom mooy tey mu def la picc suufu la waaye daal incha allahu rabbi kooku moom am nañ ci ay preuve yoo xam ne moo ngi suñu téléphone bii bu la neexoon ñu génne ko nga wane ko yëpp avant ak après ñun moom lépp lu ñuy wax dañ koy bëgg di wax ci suñu digganteeg suñu borom. traitement bi aussi cher. non traitement bi moom seeru fii moom yaakaar naa képp ku fi ñëw ak nu noo mën a ñëwee incha allahu rabbi wax ñu sa jàngoro boo yorul dara sax danañ la jox garab nga dem faju wér gi daal la ñu ci amal solo ndax it nag dañoo fekkoon suñu waajur di ko def ñu ciy jaamu yàlla suñu waajur wàllum fajum ndoxum siti ak hémorroïde la ñu bàyyi loon waaye nag xam-xam du doy ñu gëstu juwaat lu jëm ci wàllum karaw ndax yooyu yëpp ndox sitee koy def ak yu jëm ci wàllu comme ay ay xam ak yooyu wala jigéen ñi xeesal ba bàyyi seen yaram di am ay problème ñu gëstuwaat xam-xam yàlla dimbale ñu ci ba nga xam ne nii muy wala xam wala ay taas boo ko jëlee balaa bis bee del si incha allah mu dañ bu dee wàllum karaw it 15 jours lañ la may kooku am nañ ci ay résultats moo ngi suñu ten jigéen goo xam ne daa ñàkk kawar ba di ruus amul karaw munta léttu mu mel nit ku watum nel fukki fan ak juróom bu jëflanteeg yow karaw ga dellu. incha allah buñ ko waxee pommade bi wax ko ni mu koy jëlee bu ko respecté incha allah fii ak 15 jours ci kàttanu yàlla suñu borom képp ku mu xam mu meloon ne moom danañu woo waaw même savon bi noonu la mel tey waaw tey ay taas ay ay picc wala ndox siti wala xasan wala soit ñi nga xam ne dañuy faral di suufu muy booy wala ñi seen diggante baaraam yi di xar di def ay weex-weex wala xasan moom xam naa kum dal. waaw kum dal moom boo ñëwee fi incha allahu rabbi ci kattanu yàlla bu dee xasan dañ lay jox saabu jox la diw. Massar Thiam Zik FM Mbacké. boo sangoo saab bi jël diw bi diwoo ko boo fanaanoog moom boo xasanatee ñëwal ma delloo la sa xaalis. Eva moom yaa ko jox diw yaa ko jox saabu Eva teint bi macha allah de Eva Thion bu Zik FM xanaa yaa ko jox. waaw soxna Eva maa ngi koy ziar bu baax di ko baax nag ndeysaan macha allah baax lool wax dëgg yàlla
moom fan yi rek mu ngi naan moom mu ngi fiy jaar seet si place bi moom it wax dëgg yàlla jotoon nañu am fu ñu jaar di ko baax nag di ko baax lool maa ngi koy ziar bu baax nag moom it. mais ñi nga xam seen suufu tànk yi day tàng. waaw loolu moom ndoxu siti moo koy def maa ngi doon bëgg a ñëw ndax comme ci hémorroïde bi lañ nekkoon ni mu manifesté bu dee ndoxu siti tey dafa bëri ñoo xam ne daf leen di jàpp di tàngal seen i yaram di jàpp seen i tànk di ko metti di leen taayalloo buñ maanaam tey pour ñu nelaw sax bëri na ñoo xam ne bu leen jàppee dëgg-dëgg bu ñu tëddee du ñu mën a nelaw dañu mel ne ku ñu sëf ndox siti noonu lay def dana jàpp ay bët di ko xasan wala soit mu dem bay lëndëmal ay bët dana dem bay gumbaloo nit sax ñu jàpp ne dara la te booy xool tey fii bëri na ci feebar yoo xam ne nit a ngi dem ak moom hôpital wallahi bu ko fajee ndox siti mu wér incha allah feebar yu bëri ndox siti moo koy def ndax it dañ cee am ay cas yoo xam ne nii tey bëri na ñoo xam ne bi ñuy ñëw fii yàlla xam na ne oto leen di wàcc te dem nañ ba nga xam ne bu ñuy ñëw di jël si traitement dañuy ñëwal seen bopp waaw kon ñun moom ñoo ngi fa nga xam ne fa la suñu waajur nekkoon lu baax la mu daan def ba nga xam ne Serigne Saliou yàlla na yàlla yokki leeram dafa yëkkati woon ay daaraam jox ko sama waajur mu fa daan yóbbu garabu ndox siti ak hémorroïde ba ni mu fiy jógee loolu moom ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci dëkk bi mën nañ ci seede waa daaree xel ko mi xam nañ ci seede tey li nga xam ne moo gën a lancé suñum njaayit wax dëgg yàlla yàlla ñuy suturaal bu baax di ko ñaanal yàlla fa mu tëdd daaxal fu mu jógee ndax tey booy xool fu ñu dem rek présenté wu doomu Baara Mbassine rek jaay na njaay mi fii may waxee yow dëgg fii di Touba maa ngi la ko expliqué léegi ma ne leen ñi fiy liggéey rek ëpp na 15 personnes seeni photo ngi fii man yu ma ànd ak ñoom ñuy xëy si léegi tey boo toogee fii ak 19h incha allah danañ la fekk verse si dañuy ñëw di jël si bagage dem di dugg ci dëkk bi di jaay li ko gën a yombal nag mooy waa kër Baara Mbassine. xeetu kii la ñuy jaay mais yeneen yi moom il faut nga ñëw ci place bi nag bu dee waaw ak hémorroïde bi faaw nga ñëw ci faaw moom mu jëflante ak yow mais bu dee yokk kawar ak yi dindi ay taas ak yooyu moom am na ay ndaw yu ciy liggéeyaat dugg ci biir dëkk bi. waaw loolu dafa mat a leeral ndax garab dafa xaw a sensible mën nga génn li garab Moustapha Ndiaye la wala lii garab waa kër Baara Mbassine la jox ko nit xamoo la nga ko jox ndax it bëri na ñoo xam ne nii seetuñu dara mën nañu jóg sax jaay suñu tur wala dara te fii bu dee fajum cosaan sam papa njëkk a toog ci rajo wax li may wax bëri nañu ci xam dara kon tey képp koo xam ne daal génn na ñu jaay la produit bi ñu lay jaay sama numéro moo ciy nekk ñi may jaay la dañoo am nañu comporté woo sol ay seeni tiset ñu def ci fajum cosaan bu ñu ñëwee jaayu joxuma leen garab bu ñuy naan ñu koy jaay. sa numéro ñaata la pour ñi koy waaw sama numéro mu ngi nekk 77 303 39 83 bu dee Tigo bi 76 586 76 14 mooy sama numéro téléphone moo nekk ci pod yi moo nekk ci saabu yi waaye nag joxuma leen garab bu ñuy naan ñu koy jaay ci biti garab bu ñuy naan fii ngay ñëw waxtaan ak man ma xam la dal ma jox la garab wala soit nga woo ma téléphone ma laaj la ni mu lay dikkee ma xam garab ba ma lay jox ci loolu la ñu nekk. mooy li leer quoi. wàllum kàttan mu mel ni am nga ci yoo ci andil gaañi de lu mel ni éjaculation précoce yaa ngi ko tuddee noo ko tuddee lan force. 100% naturel la waaw force naturelle quoi. boobu day joxe doole. ok ñi nga xam ne seen soxna yi dem nañ ba leen di këll-këllee te ñàkk doole tax su yaakaar naa buñ gisantee yow moom. incha allah même kooku garab bi ñu ciy joxe amul benn effet secondaire ndax lu jëm ci wàllum dugub ak jinjeer lañ ko liggéeyee waaw ak yeneen yoo xam ne nii yëpp tey ku la ko joxoon fii nga lekk ko mais kon amul benn boo xam ne nii dañ koy def mu am benn ngaañ wala dara suñu garab li ci ëpp daqaar ay jinjeer ay dugub ak yooyu lañ ko liggéeyee garab bee nag buñ la ko joxee mooy ñi nga xam ne nii dañuy néew kàttan si wàllu kër gi wala soit ñi nga xam ne sax duñ ci yëg seen bopp duñu dem ba di ci yëg seen bopp incha allah wala ñi seen màndi wu oyof billaahi lasi yooyu buñ ko jëlee léegi tey incha allah ñu tàggoo ak moom garab bi buñ la waxee ni nga koy jëlee te benn seeru ci garab yi du benn boo xam ne nii seer na ci ñëpp ko mën a am dañoo jóg. koo xam ne ndoxam dafa woyof ak koo xam ne daa néew kàttan ak koo xam ne daa gaaw a yëg boppam. yooyu yëpp am nañ ci ay saafara te incha allah ni ñu la waxee boo ko jëlee noonu moom yow yaa waxul ñu la mais yaa ñu indilaatal keneen ci kàttanu yàlla suñu borom incha allah. Moustapha Ndiaye da nga yaa ngi fii ci Touba Xayra 2 ci marché bi foofu la sa cabinet nekk waaye yaa ngi nekk tamit Dakar ci Diamaguène ndax ñi ne bitim réew te di la seetaan wala ci biir réew mi ci yeneeni gox ndax bu ñu bëggee am say garab nan lañ mën a def ba jot ci. waaw bu dee Touba maa ngi Xayra 2 garab bu Baye Diop ci marché bi
comme ni ko sama waajur daan waxee rek maanaam boo nee cëpp Touba moom taxi boo arrêté ne kër Baara Mbassone laa jëm boo dégganteek man bu ma la tegtalee incha allah da nga ñëw ci place bi. garab Baye Diop ñu ku ne ko xam bu ma juumul ñi ko xam bëri na man ak garab Baye Diop motut 100 mètres ak place bi incha allah képp koo xam ne daal yaa ngi ñëw boo ma wooyee dinañ la teg ci yoon ba nga egsi bu soobee yàlla sunu borom. bu dee ñi nga xam ne ñoo ngi nekk bitim réew bëri na it ñu ñuy jëflanteel yàlla dogal boo amee maanaam ku la ko mën a jëlal danañ la fexe ba nga jot ci boo ko amut it ñun danañ mën a def fii pexe ba nga jot ci waaye nag garab bi moom fu ne lay dem ci àdduna waaw. gis naa benn shampoing. waaw shampoing bi moom shampoing bu baax la wax dëgg yàlla moom it shampoing bu baax la tey boo ko doon jël boole kook diw karaw bee incha allahu rabbi sa karaw noo bëgg mu mel ko na koy mel bu soobee yàlla. est-ce que pour jigéen rek la wala pour góor. waaw shampoing bi moom pour karaw la rek moom amul góor amul jigéen moom pour karaw la rek ñi bëgg karaw waaw. ñoo bëgg sëqal karaw daal. waaw ñi bëgg a saxal karaw quoi waaw léegi diw bële. savon yi nekk ci sachet yi ak yi nga xam ne ñoom moo nekk ci pot yi lan mooy seen différence. waaw bu dee bi ci pot bi moom boobu pour tey ñi nga xam ne dañoo xees wala ñu bëgg a xees savon bi moom moo ci gën a gaaw te dafa nekk savon boo xam ne nii. ñi bëgg a leeral seen. voilà ñi bëgg a leeral seenu der moom moo ci gën a gaaw moom képp koo ko jaay bu bala moo jeex mooy ñëwaatal boppam te ni nga ko gisee ne mën na am ak yow 2 mois ndax dafa gaaw a xam waaw. waaw bi yi ci sase yi moom lu jëm ci wàllum ay picc waaw wala ay heure wala ay taas ak yooyu bu nu la ko boolee pommade bee sànq maa ngi la koy wax képp ku xam jàpp wala xasan wala soit mu ngay booy boo ko jëlee 5 jours bu dañu ma delloo la sa xaalis kooku moom incha allahu rabbi seeru benn seeru ci wax dëgg yàlla benn seeru ci. xam naa du ñu def lu rek fàttali sa numéro de téléphone ak sa adresse yaa ngi nekk ci Touba Xayra 2 ci marché Xayra bi ci garabu bu Baye Diop ci Touba sa numéro de téléphone 77 303 39 83 numéro Tigo bi muy free bi 76 586 76 14 di nga nekk Dakar tamit ci Diamaguène waaye fu waaye mën a nekk ci biir réew mi tamit te soxla ko rek incha allah it bu jokkoo ak yow dana fexe ba nga jot ci beneen bi ci topp yi ñi ne bitim réew képp koo xam ne it soxla na ko ci bu jokkoo ak yow ci WhatsApp bi. ban moo ci WhatsApp bi orange bi ñaar yëpp WhatsApp la kon ñi ne bitim réew mën nañ jokkoo ak yow ci WhatsApp bi mu gën a yomb ku ci am GP nga yónnee ko garab yi ku ko ci amul nga lijjantil ko GP waaye ci fàttali wax nga lu leer naññi mooy lan hémorroïde ak li nga xam mooy ndoxum siti mooy sa spécialité loolu moom ku ko am mën na caa jokkoo ak yow ak koo xam ne kawaram mi ngi ruus mu bëgg karaw ak koo xam ne kawaram dafa gàtt mu bëgg mu gudd ak koo xam ne it amul kàttan wala ndoxam dafa faible wala mu gaaw a yëg boppam yooyee leer na waaye ñaanoo listixaaroo kon li nga wax yaakaar naa macha allah leer na. waaw xam nga maa ngi la koy tënkal léegi ma ne la hémorroïde li ma la yu bari yu muy def ba bi ma ñëwee expliqué naa la sax ne la day dem ba day créer estomac kooku moom am nañ ci garab boo xam ne Dakar lañ ko liggéey bu dee estomac donc incha allahu rabbi buñ la ko joxee mu day. ci xamaa bi am nga ci garab. ci ay garabam waaw. xam nga loolu moom dama la koo tënkal dama ne la bëri na ci jàngoro yoo xam ne nii te ngi ko yóbbu hôpital maanaam ndeyam mooy ndoxu siti waaw ñun nag boo ñu expliqué ñu xam li la dal bu boobaa danañ xam lan mooy saafara incha allah te buñ la ciy joxee garab dana wér ci kàttanu yàlla bëgguñoo jël ñaar dërëm mi kenn di ko lekk te wax dëgg yàlla la ñuy jëflante nag du saafara comme nag suñu waajur daan waxee rek ñun joxe garab rek lan man mais nag yàlla suñu borom mooy wéral waaye li ñuy joxe day fekk ñu teg ko fu wér wax dëgg yàlla li ñuy joxe nekkuñu dañoo jóg pour bëgg a trianer kenn ndax li ñuy am yàlla doy nañu te ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. mu nekkoon Moustapha Ndiaye sunu gan danañ àndaat ak moom ci yeneen jëmmi jamono ci Senevision kon ku bëgg a jokkoo ak moom numéro de téléphone yi mu ngi noonu si baaru écran bi jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen.